Le président de la réconciliation, le président de l'espoir, monsieur Khalifa Ababacar Sall, Yéene Ababacar Sall mooy ki nga xam ne mooy borom Taxawusenegal mooy ki nga xam ne mooy borom Mottali Yéene ñu janoog sunu mag sunu xarit ki nga xam ne mooy Buré Ngom mooy ki nga xam ne mooy gaynde gi mooy l'homme de solution Buré Ngom saa bu Mbar soxlaa nga taxaw tey boo soxlaa Mbar gépp dañu bàyyi seen nelaw ngir yow Ababacar jàppal ñu Buré Ngom bu baax. ginnaaw bi ñu nuyoo ñu fi teew ñëpp sama naataango maa ngi lay jaajëfal bu baax ci présentation bi am na solo ci ñi nga àndal waaye yow it ci ñi ngi fi fekk tey nga xam leen kan la ki nga xam ne ko ak Buré Ngom di liggéey ngir dëkk bi teewal fii ki nga xam mooy Pastef ñëw na taxawal Buré Ngom ne ko foo pikiroo mën naan fay doom mais dama ne tàccu leen bara jaxate ko dama ko bi ngeen tàccul ma Maria Santo Ngom ngeen tàccul ma Nabi Ndiaye waa Pire ñi ngi fi ñi si dem Khalifa Ababacar Sall kii nga jàpp gor la kii nga jàpp mooy Mbar soo ko jàppee ñun waa Mbar dinañu la jàpp soo ko bàyyee ñun waa Mbar xamatuñu ndax ñun xamuñu ne moo jote ci yow ñu jote ci moom lañ jàpp mu jàpp ci yow téye ñu Buré Buré ñi ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal jàmm comme temps bi xam nañu ne bëriwul dafa am tuuti rek waaw mais nopp sañ seeti na est-ce que xam nga ne Buré Ngom morgue bi soo amee jafe-jafe kilim Buré Ngom day jël ci xaalisam jëndi kilim indi jox waa morgue bi waaw loolu xanaa neex na waa zone suñu amee problème bu tableau wala ay tëlte wëlt ay micro retour yaa ma ko waxoon yaa dégg day jël xaalisam jënd ko indil ko waa zone jox leen ci sport daa lay wax de su fekkee ci wàllu njàng mi nag kooku moom ku ko xool rek xam ne njàng mi ngi ciy def duñu wax sax lam ciy def na mënuñu ko wax mais magi koñ bi nee nañu màggal bu nekk Buré mooy luye oto bi jëm màggal ga te duñ ko fay ñoo ko wax ñoo ko wax de ñun ñoo ci yéeg waaye ñoom ñoo ko wax Khalifa da ngaa jàpp ki nga xam ne mooy Mbar kon tey soo ñëwee taxaw ci suñu dëkk ànd ak ki nga xam ne mooy suñu lépp ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum bi def nuyoo bi suñu tonton monsieur Khalifa Sall ainsi que sa délégation di nuyu ñëpp képp ku teew rek ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant di leen massawu ci coono bi ndax ku nekk xam ne fa ngeen jóge dafa sori te boobu ba léegi yéen ci tournée yi wante nag def ni Sénégal moo leen ko jaral
gis nga Khalifa Sall bu ko neexoon day seey ci nguur gi comme ñi ko ñeneen ñi defee kon ñu xam ne boppam tax koo jóg li ko tax a jóg mooy mu dimbale askanu Sénégal ndax ku nekk xam nga ne Sénégal sonn nañ malgré les ressources muy pétrole muy zircon muy phosphate muy lépp bari na mais Sénégal demut ba tax na tey jii ndeysaan xale yi ñu ngi ci géej gi parce que amuñu benn espoir ci Sénégal bu ñu demee ba ay élèves yu ndaw des jeunes filles de 18 ans di dem ci géej gi kon xam nga ne Sénégal métti bi bu mu egg rek bu mu ko foog rek weesu na ko kon bu jógee c'est pour apporter des solutions par rapport à nos problèmes kon loolu ñu ngi sant bu baax a baax di la ci gërëm di wax dalal sa xel bu baax a baax rawatina fii ci Mbar ndax lu tax mooy jëm ji muy Bure Ngom Bure yàgg na leen a fréquenté wante bu ne diw baax na fekk mbokk yi wax kaw lu ne ko xam-xam lu ñu gën a xam kii nii ku gore la wante nag loolu nag da ko doon siin la moo doomu gelawaar bi mooy doomu gelawaar bi te ku ne xam ne waa siin ñoom war duñ ko def booy xool waa siin bu dee jom mi ngi ci ñoom bu dee engagement mi ngi ci moom lépp ko dal ci moom moo tax mu woot nit ñi ñëw depuis 16 heures ba léegi nit ñaa am na ñoo sax ñoo xaw a daal dem ndax ñu xaw a yàgg mais am na ñoom bu ñu toogoon ba 2 heures tamit leen fii xaar parce que bu la jaral nañu ko. ji na ko waa Mbar malgré ses maigres moyens ay moyens bëriwul mais bu dee benn bu ne ko def seen kër Mbar la koy def day def ay sacrifice yu bëree ba def social te nit loolu lañ koy téye mooy jëf ji muy jëf yi ci Mbar ñëpp dañ teg seen bët kon choix bi nga def ci Bure bon teg ko au niveau du département teg ko au niveau de Mbar vous n'avez pas fait un mauvais choix vous avez fait un très bon choix te ku ko jàppal nag mu dem ñu bëgg nag ngeen jàppal na ko bu baax a baax ak seen ñaari loxo mooy suñu lépp fu mu xool la ñuy xool fu mu xool duñ fa xool parce que moo ñu ko ji kon nag xam naa du ma guddal parce que dama ne xaw a xat kon ñu ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp dox na vraiment kontaan nañ siggil ngeen ñu siggil ngeen bu la jërëjëfati suñu Khalifa jërëjëf. Président Khalifa ñoo ngi lay nuyu te di la masawu coono yi parce que ku ne xam na ne Dakar ba fii sori na te dëkk boo romb bëgg leen a jox seen wàccuwaay moo tax mu xaw a guddi ñoo ngi lay sant bu baax te di leen jégal tamit coono yi suñuy carte nag li ñu koy wax mooy ci secteur bi ñu ñëw muy secteur artisanal bi mooy borom métier yi parce que dañu gis ne Sénégal ñëpp dañoo bëgg a féetewoo rek ci njàngum tubaab baax na dañ ko ci war a boole mais secteur informel bi tamit dañoo soxla ku ñu ci accompagne jàppale ñu ci ba nga xam ne bu ñu épaulé li nga xam ne mooy xew ci jamono ji léegi danañ ci mën a saafara lu bari ci kaw ni ñu koy defee nag mooy ñun ñi nga xam ne yor nañ métier bi nga xam ne moom lañ am ba fi ñu ci toll soxla nañ ko ñu ci renforcer ñu gën a am expérience bi nga xam ne moom la ko ci am suñu paree li nga xam ne ñoo koy produire ñu mën a am porte yoo xam ne dañ ko mën a ubbi nga xam Sénégal li muy def ci wàllu métier da koy génn muy dem bitim réew tant que fexuñ ba Sénégal ouvrier yi li ñuy liggéey ñu koy yóbbu ci Afrique bi problème day am parce que ñun ñëpp buñ toogee marché woo di liggéey bi ci Sénégal rek te li ma jàpp mooy ñun suñu génnee ba wër Afrique bari na métier yoo xam boo demee ay doomi Sénégalais ñoo nga fay fekk kon dafa jot nag tey ñu téye doomi Sénégal yi fii ñuy produire loolu di ko génne bu ko algame Sénégal mën a jëm kanam te jàpp naa loolu tamit war nañ cee loolu tamit bokk nañ doléance yi nga xam ne la koy wax suñu kàddu ci Bure Ngom nag mooy li nga xam ne ci dëkk bi comme ni ko moo addina ñoom ñëpp waxee comme li ñu la wax ci secteur artisanal bi tamit am na ci loo xam chaque jour ñu ngi ciy waxtaan ak moom mu ngi ciy wax xalaatam ak fi nga xam ne moom lañ toll ak fi nga xam ne moo ciy bëgg-bëggam kon di la ñaanal yàlla suñu borom li nga xam ne yaa ngi ko yónni bis boo ko jotee ñun secteur informel bi ñu ngi lay sàkkukat
bépp taxawaay boo xam ne war nga jël parce que tamit jàpp nañ ñun Sénégal liñ bëgg mën nañ ko fay defar xam-xam baa ngi fi man-man baa ngi fi engagement bi réew mi ko ëpp ay ndaw bëri fi ñun ay ndaw lañ ay liggéeykat lañ kon li ñu ñaan rek képp koo xam ne yow nga réew mi nga siggi xool ni souvent nag dañ koy wax ñu bari mais suñ demee retour bi mooy def di leen ñaan nag yow sa wax am retour jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. pour ne leen nii image yi fii la. jërëjëf président. mënut a dem sans ndaw ñi ay ndaw mënuñoo dem te muñ ci luñ jàpp nit mënut a jàpp ci lu gën métier am jërëjëf. kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu président Khalifa Sall di ko jox wàccuwaayam ak délégation bi mu àndal ñëpp. lii nag soo ko gisee c'est la grande coalition bi nga xam ne ñoo nekk Mbar suñ frère bu rëngom su wootee dinañ ñëw ñu jàppale ko wuyu si ko ndax moom dafa nekk xale boo xam ne am na yar am na teggin moo tax suba ba léegi nit ñaa ngi fi te su ngeen egsi woon 2 heures du matin tam di ngeen fekk fi nit ñi comme ñeneen ñi niñ ko waxee ndax jiw na ko nit ñi kuy xool góor doomu gon piira ngi nii alalam du ko boole kenn la grande coalition de Mbar nag ñoo taxaw nii di wax man Marie Assunta maa ngi ci parti grand parti bu Malick Gakou mais dañ ne ñun ci suñ bopp ànd nañ au niveau communal lu ñëw dañ koy ànd jàppalante main dans la main kon nag bu resu wootee dañuy ñëw wuy si ko président comme ni ko jeunes yi waxee jeunes u Sénégal yi sonn nañu voyage clandestin yi sonn nañu ci ndax ndey yi sonn nañu kenn bëggul sa doom bu dem te dikkul yaay yi dañoo sonn ñoom ñooy njëkk a yeewu 5 heures du matin te du minuit mbaa 1 heure du matin rien que pour dang-dangi rek loo dundalee sa njaboot kon jigéen sonn na Sénégal ñu leen di dekk loxo pour ku mën a yore Sénégal nga fàttaliku jigéen ñi ndax soo ñu fàttalikoo fàttaliku nga suñuy doom suñ doom ëllëg moo nekk ëllëgu Sénégal bëgg nañ ñu jàppale ndaw yi comme ni ko son yi buy waxee jàppale soo ko bàyyee Mbar bàyyi la as gor a ngi nii suñ jógee topp ko jóg àdduna ak moom ay àggali ay ganam ci ay comportement am la ku am respect la ci ci nit ñëpp la respecté kenn mënu koo def benn reproche kon nag loolu moo ñu fi indi ñoo ngi leen di gërëm di leen di sant bu baax nag séeréer bi wax la séeréer bi déggul ay olof ok merci beaucoup. waa jërëjëf. En tant que responsable politique donte ñi ñun ak Buré bokkuñu parti waaye li ñu bokk moo gën a fort mooy ñoo bokk Mbar ñoo bokk askan wi ñoo bokk combat yu ñu xeex yàlla boole ñu bokk coalition bi nga xam ne moom la Tata Marie doon wax nga xam ne ñoo dem élection locale yàlla dogalul ñu gagné waaye centre Mbar bi yëpp ñu ñoo ko gagné ci élection yi am fi 8 conseillers bokk ci moom mii di Buré Ngom mu nekk conseil boo xam ne mooy le meilleur conseil de Mbar. ci ay idées yu pertinent yu bi def ci ay injustice yu mu gis di ko xeex ci loo xamante ni intérêt général la mu di ko xeex comme kii gàcce ngalama président Khalifa Buré mii Mbar a ngi nii gis nga heure bi fi ñëw te teewoon mbooloo mi gis nga ni nga leen fekkee te boo fi ñëwoon ay 18 heures wala 16 heures nit ñi dañoo takk seen séréer yi jugee ci village environnant yi ay nitam lañ ni ko faaw ñu ñëw taxawle la wan président Khalifa Sall ni ko affaire bi yow la donc kon président Khalifa Sall na nga jàpp Buré su fekkente ni bëgg nga waa Mbar jàpp la
beneen bi ci des ma di ko wax moom mooy nabi wax na ko sànq yàlla dogal na nabi Bude mu ngi ci margo yi Bude mu ngi ci sport bi Bude mu ngi ci gàmmu yi Bude mu ngi ci màggal yi Bude mu ngi ci jeunesse mu ngi ci santé bi mu ngi ci éducation bi ba ci donga daara yi mu ngi ci moom ci Sénégal nag jafe na tey ab responsable politique kii di fa am di ñëw ay responsable politique yi bokk nag moom parti dafa teew waaye moom ci comportement ak doxalinam moo tax ñun ñii ñëpp ñu ne fi muy waa PUR muy waa Taxawu Sénégal muy ñëpp li ma bëgg a waxaat nag mooy président Khalifa Sall Mbar gi nga ñëw moo nekk commune boo xamante ne nii moo ëpp ci département bi commune bi nga ñëw moo nekk 41 335 habitants la yàlla defoon ñu chance teral gi gën a mag ci côté élevage ñun ñoo ko yore beneen bi ci des mooy Carrefour la boo xam ne génn na frontière boo bëggee dem Gambie génn na frontière boo bëggee dem Mauritanie génn na frontière boo bëggee dem Mali wala Côte d'Ivoire beneen bi ci des mooy seule commune ci Sénégal boo xam ne dafa frontière ak 4 régions benn bi mooy fi ñu ñoo frontière ak région de Bawol muy Diourbel ñoo frontière ak région de Kaolack ñoo frontière ak région de Kaffrine ba pare bokk ci région de Fatick loolu benn commune la ci Sénégal kon na nga xam ne ñu ñooy sant ñi ngi lay ñaanal président Khalifa Sall li ngay jàppale Bude mooy nga jàppale suñu jigéen ñi nga xam ne dañoo sonn muy ci côté formation yi muy ci côté li mën a yóbbu seen njaboot yi jàppale tamit jeunesse bi sooy bi Ndiaye wax na ko mi leen wax ci turu artisan yi pour nit ñi am luñ jàpp ba nga xamante ne du seen xel du nekkati ci dem ci gaal yi seen xel du nekkati ci dem ci yoonu Nicaragua bi mais dinañ toog liggéey Sénégal loolu nag li koy def moom mooy yow ak nga mel ni yow saxaar ñu ci jaw ñi ngi lay féliciter nag parce que xam nañ ni combat bi nga nekk yombul tey yow da nga wane lan mooy dëggu ak dëgg parce que fi nga jaar ak état bi coono yi mu la teg yëpp dem ba ci biir mu jënd galaas waaf ni kat président Khalifa Sall damaa bañoon mu doon candidat moo tax ma ko doon teg li ma ko doon teg waaye li ma ko doon teg dara du ci dëgg kon gàcce ngalaama wane nga ni yaay ci jub yaa dëggu yaa bëgg Sénégal kon nag ni ngi lay ñaan bu fekkee yaa gën ci Sénégal yàlla la ko yàlla jox bu fekkee yaa gën ci Sénégal Sénégal gën ci yow yàlla la ko yàlla jox ñi ngi lay sant di la gërëm di nuyu waa coalition bi merci beaucoup Amar sa militant la boo xam ne dafa yàgg lool ci yoon bi xëy na tey la yàlla dogal ñu jàkkaarloo c'est la première fois man dem si yàlla Idrissa Diallo yàlla ko yàlla yërëm toxare ko àjjana man moo ma boole man moo ma boole woon ak yow monsieur Idrissa Diallo bu muy célébrer mouvement KP man maa ko nekkaloon fii ci commune de Mbar yàlla dogal ni ciy dox ba li yàlla def li gën mu wuy di borom ni koy ñaanal suuf yàlla koy ci kawam ci barke borom Touba Idrissa Diallo kenn la ci ñun yàgg na loolu nag ñu nekk ci yoon bi yàlla dogal ñu ñëw ba agsi fii jàkkaaroo ak Khalifa ñu lay ñaanal Khalifa li nga bëgg ci Sénégal yaa ko xam yàlla la ko yàlla defal ci barke Ahmadou Bamba Khadimu Rasul man nag dama nekk koo xam ne opposition la dama yàgg ci yoon bi yàlla dogal maag Bure ñu nekk Mbar gi di la fi xeexal ñun ci Mbar bi nag commune de Mbar bi dañoo am jafe-jafe yoo xam ne yenn yi mën nañ koo wax yenn yi mënuñu koo wax parce que man dama jàpp ne jeune boo koy jàppale mu am xam-xam wala nga koy jàppale mu mën a liggéey wala nga koy jàppale mu mën a am xaalis def ci war a sóoraale feebar mën a faju ñun Mbar buñ feebaree mënuñoo faju ndax suñu hôpital bii li may wax nii du caaxaan gaa yi bii di ma déglu boo feebaree boo demee hôpital la buñ ne bindalee garab da ngay jël Jakarta dem ba Colobane nga jëndi ko wala nga dem Niidu jëndi ko wala nga dem Kofal jëndi ko ci commune bu toll ni Mbar ñu ne wax ay 14 villages xam nga ni commune boobu vraiment waxuma la ay hôpital la dafa war a am hôpital bu mag a mag a mag a mag boo xam ne ku feebar war a faju ñun buñ feebaree mënuñoo faju beneen bi ñun artisans yi suñ pétition yi wax na ko am nañ jafe-jafe yu bëri suñu jigéen yaa ngi nii boo demee ci marché bi fa la ñuy yéenu di jaay ndox di jaay ay caaf di daw suba guddi ak bëccëg ngir ay jafe-jafe Khalifa ñu ngi lay ñaanal boo demee bu nekk président bu fàtte Mbar nag ñu jàppale ci ñaar wala ñett wala ñeent muy projet jigéen ñi mën na xëy di liggéey di am lu ñuy jàppale seen borom kër ñun ñi nga xam ne ay góor yu yor suñuy métier ak élèves yi nga xam ne dañuy dem ba tollu ci niveau bu baax mais duñ leen orienté doo mën a jàng dañuy mujj découragé di sommer du jour de maçon
xam nga loolu c'est pas normal. bu ma la fenut man ba ma nekkee ci yow ba léegi pendant 15 ans mosuñoo gisee tey ambition bi ma am tey laa ko gën a am mais ñun waa Mbar moom gisuñu amuñu ci benn état boo xam ne gis nañ ci suñu bopp. état yi fi jaar yëpp ñun Mbar ñun jeunesse yi ñun góor yi ñun jigéen ñi buñ feebaree buñ faju si jafe-jafe lañ dekk daal ñu bëggoon jafe-jafe yooyu sax boo ñëwee bu nekk président incha allah nga jàppale ñu ci jërëjëf. kon programme bi ñu ngi ci cappaandawul dugal ki nga xam ne ay paasi biisam niin na yoonu gàmmu gi kan lañ bëgg a dugal ki nga xam ne biis lay taxawal fii ne kañ dem Porokhane kan lañ bëgg a dugal ki nga xam ne stade municipal Mbar xam na ko kan la doomi Baye Ngom kan la Bure Ngom gaynde gu mag gi dugal wala askan wi fokk lañ ko jërë ngeen jëf mbokki Mbar jërë ngeen jëf mbokki Mbar jërë ngeen jëf mbokki Mbar jërë ngeen jëf ku ci góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di njukkal di leen jéggulu ci taxawaay bi ak toogaay bu yàgg ndax véritablement ba ñu annoncé le président Khalifa mi ngi ñëw ak léegi yàgg kon bu ngeen toogee ba léegi président Khalifa yàlla indi ko war nañ leen a wax la ñuy wax dara jërëjëf ndax toogaay bi yàgg na toogaay bi yàgg fii lañu fekk baax muy Mbar ba baax fekk ñu fi le président Khalifa Ababacar Sall vous avez en face de vous un fils du Parti socialiste maa ngi lay nuyu di nuyu le maire Madiop Diop que je connais bien di nuyu l'honorable député Aminata Diallo di nuyu le doyen Jokel Gadiaga di nuyu délégation bi nga àndal yëpp mais bu ma paree ci yéen ñi nga xam ne yéenay gànni damay nuyu sama mbokki Mbar yi ñi nga xam ne tey lépp lu mu am le président Khalifa ñii ñoo ma ko gënal waa Mbar le président Khalifa Ababacar Sall man Ibrahima Bouré Ngom on se connaît parce que daje nañ ci ay à maintes reprises on a battu ensemble campagne pour le non à Dakar je suis finalement descendu ici à Mbar pour mener le combat ici parce que xam naa ne fi lay ëpp njëriñ bu ma paree ci yow dinaa présenté ñi nga xam ne tey ñoom la ma yàlla booleel fii ci Mbar lu may def ñu ànd ceeg ñoom fu ma joxoon ñu ànd fa ak man ñu ngi ñuy toog ñu ci bari jël nañ parole ba pare waaye le président Khalifa Ababacar Sall man Ibrahima Bouré Ngom responsable Khalifiste wala taxawu Sénégal conseiller municipal à Mbar et qui aspire d'autres loo ma war a defal man mu jëm si ci Mbar defal ko waa Mbar ñii tey ñoo ma gënal lu ma am te sonn nañu président heure bu la yàlla dénkee li ngay yóotu rik waay bu ma xëy di leen xool di rus ndax xam naa ci yow ngor te loolu su ma ko waxee mooy gis naa ay situation yoo xam ne danga ko enduré dañu la tëj prison pendant 32 mois ci loo xam ne dañu la jiiñ te dara wéru ci nga taxaw ci góor daal ne véritablement su fekkee ni dañoo bëgg ma wax ñi ma dimbali ñu feebar ñu am cancer ñu am leneen ak leneen lu kenn mënta tudd nga ne ñooña dama leen a faj ci xaalis boobu te muy lu wér nga ne dugal leen ma prison waaye du ma wax mukk seen tur man de yàlla dogal na fajoo ma wax dëgg yàlla dama la bëgg lool nag yaa ngi dégg sopp naa la loolu itam yow laay liggéeyal
soo ma joxee wala soo ma defalee may Mbar wala sax bu ma jox indi rek jox waa Mbar tax man lu ma am danaa ko séddoo ko Mbar incha allah lu ma am incha allah ci li may yëngu bariwul nag waaye danaa ko fas yéene bokk ak waa Mbar waaye li ma lay dénk une fois de plus encore te xam naa ne gor nga jour ba ngay génn de la prison bokk nañ ci ñi la gunge peut-être jour boobu gisuñu ba ca kër maire ba bu Parcelles Assainies avec le responsable Ababacar de ADK. On a été de tous les combats, Président. On a été de tous les combats depuis 2014. Mais xam nañu ne tey jii tey ce pays fii nga xam ne mooy Sénégal soxla na ku mel ni yow ci lu bare loolu su ma ko waxee ñi wax ñi déglu danañ ko xam waaye daal président ku la xam ci li nga def Ndakaaru ndax ñu bari dañuy wax Khalifa Sall Ndakaaru la yem tey ku ñëw fii xam ne Khalifa Sall am nay responsable yoo xam ne nekk ñu Dakar te ñu ngi ci àll te ñu ngi liggéeyal Khalifa Sall ñu ngi ñàkkal Khalifa Sall kon président da nga ni jox leen ma Ndakaaru ma defar ko ñu jox la Ndakaaru nga def le lait à l'école pavé l'éclairage public kon boo nee jox leen ma Sénégal ñu war a am yaakaar waa Ndakaaru la tax ñu jox la bopp yaa ko def Dakar kon boo laajee fii nga xam ne mooy Sénégal war nañu laa wóolu ci loolu mais doyul nga subir ay injustice yu notoire yu ñëpp xam ñu reconnaître de votre poste joxaat la li nga ko laaj yëpp kon boo nee dinaa rafetal Sénégal wala dinaa ko taaral wala dinaa ko méngaleel comme yeneen dëkk yu avancé yi ñu war koo gëm waaye sama gaay yii di Mbar sama soxna yii ak sama yaay yii de leur projet le président Khalifa maa ngi lay ñaan heure bu la yàlla dénkee réew mi te loolu la ñuy ñaan ci loolu la ñuy liggéey nga dimbale leen. Nous comptons 74 villages entre villages et hameaux. Il y a de ces villages qui ne sont pas encore électrifiés. bari na fi tey ay dëkk yoo xam ne amuñu courant suñu poste de santé lañ yor pour foo xam ni 41 000 et quelques habitants ñoo fay yeewoo est normal. Polarisant 74 villages et hameaux mënaguñu am ba léegi centre de santé wala hôpital de haut niveau c'est un problème. C'est un véritable problème boo demee ci jeunesse bi président Soy wax na ko léegi amuñu encadrement ba ca war te pourtant am nañ seen métier kon lan moo manqué. On a l'impression que ces gens qui nous gouvernent ne veulent pas que ce pays aille de l'avant. Dañuy jéem nag xëy na du mën a téye trop parce que da nga jéggi Île du Saloum yi boobu ba léegi ñu di la xaar nga ne comme jox naa leen sama kaddu danaa ñëw metti mais bi nga ñëwee ba yegg si fii même su lii amuloon man kontaan naa parce que lu tax kontaan naa mooy su ma xëyee di xool sama mbokki waa Mbar yii du ma rus parce que dinañu xam ne la ñu ma xamee woon ci notre feu papa nekkoon un grand responsable politique dans le Sine Latir Ngom sa politique avec comme responsable l'ancien ministre de l'hydraulique Mamadou Faye. Il n'a jamais été battu dans sa section de Diakhar. Paix à son âme aujourd'hui. Comme nous, dañu xam le parti socialiste yàgg ci suñu gisee nag kuy def loolu ku nekk ci élan boobu taxaw ci beneen taxawaay muy yow dañ lay suivre ci logique boobu. On n'a jamais été dans un autre parti que le parti socialiste nous connaissons. kon ma di la wax ni ñun day soo ñu jàppee gën a dolli ñu ne ci li ñu ne rek waa Mbar it ñu ñëw ci ñoom bu dul loolu itam ay socialiste lañ rek parce que xamuñu jàpp di bàyyi ñuy wax nañu danañ continuer le combat tout en espérant votre appui ou bien votre assistance. ñu ngi jéggalu di guddal di gàttal kàddu yi di wax ne rek toogaay bi yàgg na te ay kilifa fi nekk di ci yokk rek ne dama laa sañatu la ñaan ndax ñaan naa la nga may woon ñëw nga ba fii sagal nga ma waaye waa kër Serigne Balla Coro Mbacke di rakk ci Mam Borom Touba Mbacke
dañu faa dem ne ko bu Khalifa Sall ñëwee danañ jàpp sa loxo ba ci yow ndax am na lu gaa ñi fàttee wax Mbar ñëpp a fi nekk église baa ngi nii njenne bu sëñ gis Cheikh Issa Diagne seen kër ngi fii ñu ngi bax bax Carrefour la Bada wax na ko le président Bada waa kër Cheikh Issa Diagne ñi ngi fii waa Mbusoobe ñi ngi fii te fu ci nekk tey jii tey demoon naa ba ci yow ne la Khalifa Sall bu ñëwee yàgg nga maa dégg ma ci yëngatu waaye danaa jàpp loxoom ba ci yow indi ko mu nuyu la nga ñaanal ko yàlla. nee naa la waa Mbusoobe waa Mbar Mbàkke waa Tiwaawoon Fall ak ñi nga xam ne ñooy Baay Fall yi te kenn demul ñu des muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall te nga xam ne Serigne Modou Aminta Fall général aujourd'hui rappelé à Dieu village am boo xam ne fi la daan retiré wu à chaque fois que mu noppoon wala mu bëggoon a wéet ak boromam muy Touba Fall Mbar mi ngi fii à 2 kilomètres te kenn ku ci nekk yónnee woon naa fa ndaw wala ma ñëw ba ci yow ne la Khalifa Sall bu fi ñëwee je me porte garant de la indi ko ba ci yow nga nuyu ko ñaanal ko yàlla. waaye fu mu nekk nii biir na ma ne mag ñooñu tey nga xam ni yàlla suñu borom rek lañ fi nekkal ñu ci bari tey dugg nañ ci seen néeg fàttu nañu mënatuma dem di leen fëgg loolu rek mooy li ma metti waaye itam loolu laa ne sañatuma la koo ñaan waaye am na lu ma lay gërëmee itam mooy teg bi nga teg sa tànk fii ndax ñu bari xëy na bu ma leen ne woon Khalifa Sall ngi ñëw te gisuñu la bu ëllëgee bu ma waxee wala danaa am problème mu janox tey jii tey ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal te am fu ñu ma teg. kon le président Khalifa je suis encore séduit mais je serai beaucoup plus séduit encore bu la yàlla joxoon réew mi ba nga jàppale ma sama waa Mbar yi bu keroogee man bu ma defal dara waaye defal leen. jërë ngeen jëf mbokki Mbar yal na leen yàlla fay ci seen taxawaay maak yéen a dëkk te lu jiw wa jeexul jógu fa danañ gën a góorgóorlu ndax gis nañ fi ngeen ñu teg te tey jii tey biir nañu ne li mu guddee tax waaye am na ñoo xam ne tey jii tey nekkuñu fii parce que dem nañ parce que dañoo war a defari reer ñeneen ñi war a taxaw seen kër di ay jigéen ñeneen ñi seen kër mënuñu ko tëj ñëw teew fii waaye li ma wóor te wóor mooy ñi amoon yéene ñëw teew fii bari nañu te wallahi su ma ko dóoree ci téere du ma lakk loolu nag li ñu la gis ci say comportement moo tax ñu am sañ-sañ di la fi tudd di la liggéeyal kon rek waaye le président nanga ma leen jàppal merci beaucoup. mbokki Mbar maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak sant jiital ci nuyoo bi kilifa yi ak nag ñi nga xam ne depuis ci ngoon ñu ngi fi di jéggalu di baalu ci xaar bi wax dëgg yàlla Ibrahima wax na dëgg dañ nekkoon ci île du Saloum yi amoon na yéene 13 heures fekkuñu fii mais xam ngeen rek ni muy demee et il a fallu faire 4 heures de pirogue pour egsi fii moo tax maa ngi leen di gërëm di leen sant ci seen teewaay ci seen taxawaay mais surtout animation bi ak li may dégg moo daal sama xel merci beaucoup à toi et félicitations dama wax ni kii lu mu ñu wax ñu gëm ko parce que war nañu te nit ki di nu mu waxee ni mu jëfe doom la ma di la wax ni kontaan naa trop na parce que da ngay bàyyi ay orateurs de qualité ñu wax ñi wax c'est des orateurs de qualité yoo xam ni ils ont posé les vrais problèmes de Mbar mais surtout ils ont posé problème yi nga xam ni moom la waa Mbar jànkonteel ñii wax nañ ci jigéen ñi ñii wax nañ ci ndaw ñi ñii wax nañ ci population loolu lépp di ay dëgg yu kenn mënul wet nga sas ma nag waaw danga ma sas mais dama lay sas yow parce que li ma sas ñun ñoo ko bokk da bëgg wax mbaa Mbar ni suñu ànd bii ci taxawu Sénégal
àndu góor la ak nawle man ëppuma ci Ibrahima responsabilité kii xam na li may wax Idrissa Diallo mi taxawoon KP xam na ñun àndu góor la ak nawle ma ne yàlla dana ñu def président suñu defee président di ngeen xam ne lépp dëgg la parce que nag ay góor ngeen ay garmi ngeen mais surtout liñ fi wax day dëgg ay boroomi jom ngeen xam ngeen seen bopp bëgg ngeen seen bopp respecté ngeen seen bopp mais ñi ngeen ko seqal defaguñu li ñu war def parce que réew su fekkee ñaar yi nga xam ni ñoo ko gën a sampal dañu leen néewal dañ leen soofantal joxuñu leen seen place gisuñu seen bopp ci li ñu bokk man ni réew ma su ne ma ngay dox day nax boppam te ñaar ñooñu mooy jeunes yi ak jigéen ñi te fii li ma fi dégg mooy les jeunes gisuñu seen bopp ci li fi am jigéen ñi gisuñu seen bopp ci li fi am li nga wax sànq dama ruus vraiment su fekkee mënuñu faj nit ñi mënuñu sax am garab même ku bëgg jënd garab mënoo ko am man ni ça Colobane ngay dem fal leen ma dootu leen dem Colobane lépp di ngeen ko am ndànk loolu lay dëgg loolu mooy dëgg ma ne réew mi defar ko yomb na am na ku ko fàtte léegi président soyi bi dama la tàccu ba jóg taxaw parce que li nga wax mu yoon la pour développer réew mi gis nga réew mi il faut que nit ñi nga xam ne gëm nañu seen bopp am métier am lu ñuy def la ñuy def ñu gis ci seen bopp dafa guddi suñu yoon loolu moo wala ni la maag yow d'accord nañu j'étais ministre du commerce et de l'artisanat de Abdou Diouf loolu nga wax laa gëm gis nga ñi am métier ci Sénégal suñ leen joxee la ñu war liggéey ma ni dootuñu am problème parce que mbëkk mi munoo développer artisanat munoo ni da ngay def industrie te développer woo artisanat parce que réew mi réew yi départ yëpp dañu am suñ ko wét munoo ne am naa pétrole am naa gaz am naa zircon mais surtout am nga ay ndaw yu am fulla yu am fayda yu bëgg seen bopp yu xam seen bopp ba pare ngay am problème ça signifie que xale yi dem ci mbëkk mi ñun ñëpp dañu échoué ñun ñëpp dañ koy nangu su fekkoon na nga nga réussir xale yi duñu dem parce que kenn bëggul sa dëkk bëgg sa bàyyi say mbokk say waajur di dem te ci dee ci géej donc problème bi mooy ma ni dañu réfléchir ensemble pour xool nan la ñuy liggéeyee dëkk bi nan la ñuy liggéeyale waa dëkk bi en tout cas li ngeen wax tey dafa entrer en droite ligne ci li ñuy wax ci Mottali Yéene ñëw déglu nit ñi xam li ñu xalaat xam li ñu bëgg xam li seen yéene xam lan mooy seen pas-pas ñu ànd ko ak ñoom may féliciter nag tous les membres de la coalition vraiment li ngeen def rafet na jekk na lii mooy Sénégal li ñu divisé c'est peu par rapport ak li ñuy boole te suñu àndee doxal ko di ko dëggal ko réew mu jëm kanam maa ngi leen di gërëm leen sant Ngoné Mbengue adjointe maire Barthélémy Diaz ak suñu papa Jokel Gadiaga kon le grand coordinateur waaye tamit di beral loxo monsieur Pape Diop maire de Grand Yoff wax dëgg yàlla jaaxle Opine Diop di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di leen wax ni tamit liggéey bi des na parrainage bi bu leen ko fàttee saay su ne boo leen xëyee nekk leen ci parrainage bi amul bàyyi nañ ci nekk suba ak ngoon di fàttali nag ne président Khalifa Ababacar Sall moo fi ñëwoon tey ànd ak waa Taxawu Sénégal di leen fàttali incha allah le 24 février on va voter massivement pour le président Khalifa Ababacar Sall jërë ngeen jëf à demain.